fii nag laay mujjee da nga yor njaboot waaye sa njaboot da nga leen ragalal li nga xam ne mooy saytaan wala njombentaan wala nitu guddi bii nag dama leen koy may ku ko mokk rek nga def bii góor bi moo ko fi bàyyi woon ci loxoom dinaa leen taxal kayit bi sax ngeen gis ko ci loxoom jat la dangay fexe ba sa njaboot mbokkal ko su ñuy génn léemoo ko ñetti yoon tëfli ko di poussé seen yaram yi danañ dem danañ ñëwaat te dara du leen jomb moo xam muy guddi moo xam muy bëccëg su la neexee sax ñu dox dëkk ak dëkk jat gi nag lii la amul bismillaahi rahmaani rahiim dangay wax sàkku naa màkku naa ku naa kuntan sàkku naa kay sàkku naa màkku naa ku naa kuntan sàkku naa kay loolu mu ngay wax ñetti yoon nga riput sa yaram loolu jot la boo xam ne jot ak saytaan la jot ak nitu guddi képp ku ko def ba tëfli ko ba génn kenn mënatu si yow dara kenn mënatu si yow dara kenn mënatu laa jommal kenn mënatu laa yàqal waaye nag jat la duñ ko takk su ngeen bàyyi ci xel ma waxaat ko sàkku naa màkku naa ku naa kuntan sàkku naa kay kenn du ko takk danga koy jotee tëfli ko sa yaram yi génn incha allah sa njaboot bu jigéen waaw wala nga njaboot bu góor képp koo xamante ni mokkal na ko rek su ko neexee mbirum saytaane mbirum téere saytaane wala nitu guddi jorot na ko takk saa yu génnee na ko léemu ñetti yoon léemu la nag ñetti yoon du tóol ñetti yoon ñu koy def incha allah sàkku naa màkku naa ku naa kuntan sàkku naa kay waaw loolu nag du làkk wolof yaakaar naa ne loolu làkk jinne kon jat la boo xam ne képp ku am wala sa njaboot mokkal ko incha allah rek